Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. kulli waraqa bima li qad aqtaba ajabani khayr baqin fi qataba kulli waraqa bima li qad aqtaba ajabani khayr baqin fi qataba kulli waraqa bima li qad aqtaba ajabani khayr baqin fi qataba kulli waraqa bima li qad aqtaba ajabani khayr baqin fi qataba kulli waraqa bima li qad aqtaba liwaji baqin ma qasd al-nabi lana فارقت ولج والأمن ما قابا بيت التي ليس ينؤني ولي بدلي ولي يقلد من كب سقابا إلى سواي الندى تنو بما معهم وبي صفي إلى عيد دحر البابا قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينقاد لي كل ما راموا الكرام منن والله رقى بما لي قد اقتابا رفعنا إلى ما الذي قد مع الأذن مديا نجيبا يقجل سجع والوسنى رفعنا إلى ما الذي قد مع الحسنى مديا نجيبا يقجل سجع والوسنى برحنا من الأمراض منا مرادنا بأبداء مناس السيادة والحسنى يقيني ترك أمداء المرسلين إلى القلق ترا ومن خير أسنى عباداتنا فاقت عبادات خيرنا وبالله من إبليس مع سكري حسنا عباداتنا فاقت عبادات خيرنا وبالله من إبليس مع سكري حسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem
di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride muy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal sëñ Touba lépp mu defee ko nu mu ko soobee. di ko ñaanal njabootu sëñ Touba gi yëpp ak jullit yëpp di ziare bu baax sunu jëwrin sëñ Modou Fleur di ko ñaanal yàlla sunu borom yokk ko guddal fanam moot li yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi. jëwrin la joo xam ni jëwrin ju baax la ju am pëseef fu mu ne ci liggéey bi rek comme ñun yàlla dogal nañu ay ndaw lañ te dañuy nekk di xeeñ ci lu baax te moom lu baax rek moo ko ñor moo tax saa bu tàbbee ci sunu nopp rek ci taxawaayam ci liggéey bi muy liggéey rek buñ ko déggee rek dañuy jug ñëw ànd ko ak moom ndax lu baax moom am na yégal waaye amul nége kon sëñ Modou noo ngi lay ziare bu baax di ñaan liggéey bi yàlla nañ ko yàgg ànd ay ati at ci barke Seexul Xaddim. sëñ Baye Fall Dieng ñu ngi lay ziare bu baax yow it ku ne xam na sa digganteeg jëwrin ak sëñ Baara Ndiaye mu baax mii nga xam ne mooy fu sëñ Modou ne rek mu ne fa di ko jàppale ci liggéey bi. sëñ Mbàkke laax noo ngi lay ziare bu baax ak góor yàlla yi ak sunu waajur yi teew ak mboolem ñi fi teew ñëpp fu mel ni sëñ Mama rek lim jàng doy na sëkk waaye nu barkeelu ci rek ndax lu baax bu doon tax a doy màggalu Tuubaa gi ku màggal si ren bu déwénee doo ñëw waaye lu baax moom moo dul doy bis bi sëñ Modou di ziare si dafay bis boo xam ni bis bu tedd la weer wi di weer woo xam ne wu tedd la muy muharram moom la ñuy wax muharram xam ngeen ne at mi fukki weer ak ñaar la muharram nag atum jullit yi ci lay tàmbali mooy tamxarit muy weer woo xam ni dafa bëri ay xew-xew yu ci amee woon sëñ maam ma wax na ko léegi Tasuwaan mooy juróom-ñeenti fan yi mooy doon suba Tasuwaan mooy suba di juróom-ñeenti fan yi bu nu xëyee nag ci la ñuy julli ñaan muy Ashura mooy fukkeelu fan ba mooy Ashura yawma Ashura ñu bëri yu ci am nga xam ne kon atum julli di ci lay tàmbali ñu bàyyi xel ni yawma Ashura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gàddaay woon Makka ñëw Madinatul Munawwara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lu yàlla bind rek moo tax ci la gàddaay woon Makka ñëw Madina kenn ku nekk doon xëccoo yonent bi ngir bëgg mu dal ak yow yonent bi ni leen bàyyi leen sama gileem gi fu mu wàcc fa laay dali gileem nga wàcc kër ku ñuy wax Abul Ayyub al Ansari yu mooy maami naari darmanko yi ñi sant Amar ak Sugoog noo dib darmanko rek ca nga bokk ñoo doon wayal sallallahu alayhi wa sallam taala al badru alayna loolu ci Ashura ci la amee woon ñu sopp ci it yu bëri siyaare borom xam-xam raay bopp jirim lell saywe tusnkalu yooyu yëpp yuñ sopp la ci dem siyaare ji ku feebar sopp nañ ko ci bis bi kon loolu lu am solo la diine nag dafa mat a topp yu bëree bëri aada la waaye du diine waaye loolu daal sopp nañ ko ci waaye nag daa am ay xew-xew yoo xam ne daf cee xewoon xam ngeen ni sunu maam Adama yàlla sax waxu ko woon bul laal garab gi bul jage rek la ko waxoon te suñu maam Adama bu yàlla waxee malaaka yi sax su jootal leen Adama leeruk Seyduna Muhammad gi ne ci ndigg Adama tax li nuuri zajadat am laakum mursilihi lil jaddi Adama nuuran fiihi munkatima yàlla bu waxee sax malaaka yi su jootal leen Adama leeruk Seyduna Muhammad gi ne ci ndigg Adama tax sunu maam Adama yàlla aay woon garab ga nga xam ni mujjoon na moom sunu maam Adama di ñaan ngir bëgg sunu borom jéggal ko mu xool mu gis kañ bindu turam ci àjjana mu ñaan ci darajey kookee yàlla jéggal ko muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci la ko yàlla jéggalee ñu ne borom Tuubaa bindal mu ni bi jaahi faasa bil xufraani aadamu min baadan xibaatin min anhaarin wa jannaati yawma Ashura ci la amee woon yonente yàlla nuux gaalam nga ci la teere woon ñu ni sëriñ bi bindal boo demee ci xasida gu ñuy wax Hamad Suleyma bi sarfi an masiyaati kay ma taquuda zimaami li rasiyaati cere ko bind najaabi illahu nuuhan fi safinatihi
wa jaahu ku fa yanqu balbaliyaat yow ma asura la amee woon yonente yàlla Yunus ma jën wa wan noonu mu def ca 40 jours jën gi ñëw ba ci tefes gi mu gëq ko loolu mu ngi tombé woon ak yow ma asura du ci yàlla Yunusa du ca jën wa ci daraje Seydina Muhammad la ko ci yàlla mus jëlee woon ñu ni borom Tuubaa bindal mu ni wa saaxibun nuuni lil mawla tajaa fanajaa bil muntaxa fatana akula xumaat du ca Yunusa du ca jën wa waaye ci daraje Seydina Muhammad loolu asura ci la amee woon Ibrahima xalilullah te kaso baak teen ba yëpp asura ci la ko ci suñu borom muccalee woon bil Mustafa axrajal manaanu yusufa min sijjinin matinin wa min tilkal xayaabaati kon nag lii ngeen di jaayante te yaakaar Sëriñ Tuubaa ku ko yaakaar sa yaakaar du tas pas-pas bi rek ci lañu rawante yoon wi amul découragé wu léeg-léeg nga nekk koo xam ne naan la li ngay def xool kook de ko seggaat kay wax loolu moo war a xool boppam parce que doxul yow mi dox nag képp kuy dox ne ca kanam ka nga jiitu moo mën a gis moo gis sa tànk yu dëng te koo jiitu ku la dàq jotu la lu mu for da la koy sànni ku la dàq jotu la képp ku découragé wu ku leen découragé wu loo ci liggéeyub Serigne Touba bii perte lool na leen lu rëy loo xam ne mun leen koo dam yàgg na ci yoon wi ay diw nangam ak mais koo xam ne boo àndee ak moom loo ko jox mu jox ko sëñ bi tey loolu sa ndimbal la fi ni liggéeyal Sëñ Touba mi ngi mel ni nga jël ab teng si dóor ko ci miir bi rek ci yow rek lay dellu siwaat kon nañ gën a jàpp liggéey bi bañ a découragé wu bañ a déglu kenn la sikarkat bi di wax ne naan Bamba ji faal ba muy door dañ ñi woon du sori waaye ña ne woon du sori seeni taaw jébbalu nañ waaw mujj nañ jébbalu koo ci woo mu yuugu sëñ Balla Faali Jeng bi mu jugee ci Sëñ Touba terbiyo ba Sëñ Touba gërëm ko am mbàjje ko fa toppe ako yat fu mu romb ñu di ko reetaan naan Balla Faali tukkeem bu yàgg bi jëlee fa lu dul am mbàjje ko ako yat waaye mujj na ñoo doon wax loolu Jeng la ñu wuyoo mooy seenub sëriñ mujj na ña ko doon wax loolu koo ci woo léegi Jeng lay wuyoo yaakaar sëriñ Balla Faali Jeng maam Cheikh Anta bi mu topp Sëñ Touba ñu ne ko yéene bokk sëñ Mor Anta Sali waaye dañuy jaral na ma te maam Cheikh Anta li ko Sëñ Touba defal fii lenn ci àdduna waaye li mu koy fay ëllëg yow mal xiyaam mooy ëpp kon bu nu kenn découragé wuloo ci liggéeyub sëriñ bi sëñ Modou mi nag loolu mooy taxawaayam bu dee bunt wala point wala système bu ñu wutee xaalis wala technique am na ko waaye da koo tegee ne lu mu am di ko jox sëñ bi waaw bu dee wutukaay xaalis wala pexe yuñ koy wutee te su ko neexoon wala adduna wala xaalis tax ko jug mu ne naa dem wuti loolu ñëw man nekk ci sama bopp defar ay étage te waat naa ci yàlla xam naa ci pëstéefam su amoon ab xaalis boo xam ne mën na caa tabaxal boppam ay étage jaral na ko mu jox ko sëñ bi toog loolu nag yombut xaalis li may wax damaa bëgg ñu bàyyi ko xel xam ne lu wér te xam ne mbir mi pëstéef la te moom noonu rek lay doxee sëñ Modou nag fayu ma weer li may wax da koo jëf rek ma di ko wax du weer day dee mu di ma am waaye wala mu may fay dara mais damay wax te yàlla tax rek tax te li may wax ñëpp mën nañ koo seede nit ñi nag daa mel ni lu baax moom da leen di décoration loo xamuñu lu baax léegi boo gisoon koo xam ne ab fecckat la fee wala am mbër léegi nga tàmbalee di ko tagg ak di ko seetaan gis sëñ Modou Falor moo xam ne jàmbaar la bàyyi léppam engagé wu ngir sëñ Touba bu wootee ci wooteeb sëñ Touba ngay dang-dangi te ku lay woo ci liggéey sëñ Touba da laa bëgg a dimbali kon sëñ Modou fii la nekk noonu lay doxee su ko neexoon këram gee mu def ko ay étage wala mu wut ay pàkk yooyu yëpp ay système la yoo xam ne bu ko neexoon mu di ko doxee wut ay pàkk def ko bu Touba màggee wala jamono bi dëkk bi toll feneen nga dem jaay ko wecc ko def ko ab xaalis waaye boo jógee ci tam xarit gi waaye moom da koo tëlut addi ak liggéeyal sëñ Touba tax tëloo ko fi ne wut adduna ak xaalis day fekk nga tal ko waaye am na looy def sa xel bàyyi ko xel doo tal loolu ndax moom bu tam xarit gi jugee jubsee mi ngi ci siyaareb tam xarit ba bu jàllee mi ngi waaj mattu màggal mi bu jàllee Kazu Rajab gi boole ko addiya appalu ko koor gi ñëw ñaar fukki fan ya kon sëñ Modou liggéey bi ngay liggéey am xel dal na ci te da nga koo tàmbali ci sëñ Modou bu sa jàng sëñ Moustapha Falilou nangul la ko nga ñëw jébbalu ci sëñ Abdou Karim mi yeesal jaayante ga te sëñ Abdou Karim mii xam ngeen ni woy juróom soxna maa awa fay soxna awa busoo ko yar soxna awa busoo damaa jëlale soxna Gayel Guèye mi njëkk a jox sëñ Fallou junni tey maamam waaye soxna maa awa fay soxna awa busoo ko yar keroog bi soxna maa awa fay génne àdduna mooy waajuru soxna May Galas ak sëñ Abdou Karim keroog bi mu génnee àdduna sëñ Abdou Fatam sëñ Fallou moo wax ma dégg nee na sëñ Fallou moo ko wax ni ko maa awa fay mi gërëm na ko sëñ Abdou Fatam moo wax ci armée nee na sëñ Fallou moo ko wax ni ko soxna maa awa fay mi gërëm na ko ñu tuddee ko soxna awa buso yar ko soxna Gayel Guèye maamam
cofeelam ci sëñ Fallu ak liggéeyam ci sëñ Fallu tax moo njëkk a jox sëñ Fallu junni soxna Maawa Fay mi di waajuru soxna May Galas ak sëriñ Abdou Karim mu sëñ Fallu sëñ Abdou Karim mi ñu tuddee ko sëñ Abdou Karim mu mag ma sëñ Abdou Karim mu mag ma mooy taawub sëñ Fallu sëñ Abdou Karim mu mag ma sëñ Fallu da koo bëggoon lool mu nuru woon sëñ Fallu nag lool yàlla dogal bi mu génnee àdduna sëñ Fallu magi taalibe yi ku ci feeñ jamono mu tuddee ko sëñ Abdou Karim moomee nga xam ne da caa amoon cofeel ci moom sëñ Abdou Karim mu mag ma ak sëñ Cheikh Oumy mu mag ma sëñ Abdou Karim sëñ Fallu da koo bëggoon lool sëñ Cheikh Oumy it bëgg sëñ Fallu lool moo tax sëñ Abdou Karim mu mag ma ba mu fa bàyyi ko sorewut ak sëñ Cheikh Oumy sëñ Fallu daal di wax ni ka ma bëggoon ki ma bëggoon ak man ka ma bëggoon dem nan sëñ Fallu ni ki ma bëggoon ak ka ma bëggoon waaw sëñ Abdou Karim mi ko bëggoon ak Cheikh Oumy mi nga xam ne moom daa bëggoon sëñ Fallu magi taalibe yi ku ci feeñ jamono mu tuddee la sëñ Abdou Karim yàlla dem soxna Maawa Fay soxna May Galas mooy magi sëñ Abdou Karim bi mu feeñee jamono ñu dem ba sëñ Abdou Karim mu baax mi feeñ jamono sëñ Fallu jël ko tuddee ko Cheikh Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mahamadoul Fadal waaye yéene ji sëñ Fallu amoon ci sëñ Abdou Karim mébét gi sëñ Fallu amoon ci sëñ Abdou Karim yéene ak xemmemteef gi mu ci amoon borom kër gii jàmbaar ji muy sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu mottali na ko mottali na yéene jooj ndax sëñ Abdou Karim ñaata nit ñooy bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi ñëw di ko diis aajoom te képp ku dugg ci kër gi waat naa ci yàlla damaa jëlale nga jàkkaarloog sëñ Abdou Karim waaye boo duggee ci kër gi teg fi sa tànk am pas-pasu ne sa aajo faju na la wóor ne sa aajo faju na la wóor ne sa aajo faju na ndax fu nekk la nit di bàyyi ko ci àdduna bi xam ngeen ni makaarimal axlaax yàllaa ko jagleel Serigne Touba waaye ki ko exploité ba mu daj adduna bi yëpp ba foo dem ci adduna bi boo nee makaarimal axlaax xel yëpp dem ci Serigne Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mahamadoul Fadal foo dem ci adduna bi boo nee makaarimal axlaax xel yëpp dem ci sëñ Abdou Karim mu Cheikh Mahamadoul Fadal kon nag sëñ Modou bëgg ak tolluwaay ak pas-pas mooy mooy may nit lu nekk loolee nag waajuram ba sëñ Fallu daa waxoon ne maay Sénégal maa xajoo seeni bang te sëñ Fallu daana wax ni ku dul sëñ Abdou Khader maa la gën a bokk ak sëñ Touba ndax moo ko sëñ Abdou Khader soxna Aminta Bousso soxna Awa Bousso sëñ Bousso bee leen jur soxna Yacine Bousso doomi sëñ Xaasa ñoo bokk Alaaji Fallu Mbàkke borom na am mu am bu mu am du am borom na taw mu taw bu mu taw du taw ki àggale jumaa ji tuddee sooroot bi maam Cheikh Ibrahima Fall xanaa xamoo ne Cheikh Fall ab taawam sëñ Fallu la ko tuddee muy sëñ Fallu Fall ma des ca guerre ba moom la sëñ Moussa Ka di wax ni soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nag texe. ok kon jërëjëf sëñ Mama jërëjëf kon dañ ci doon barkeelu rek di ñaan liggéey bi rek ñu am ci ndam daanaka dañoo xuuse ci sëñ bi sax waaye soññee liggéey bi nga xam ne dañ koy ànd ak sëñ Modou te fu ñu cey dem daanaka ci lañ doon insister kon nag yàlla na nu yàgg ànd ak moom liggéey bi. te xam ne ab jaam day nangu dogal te nit bu ko sëriñ bi liggéeyloo te lu muy def di ko def ngir jëmmi sëriñ Touba liñ naan bërigo ci mbartal moom yaakaar naa boo puusee mu dem boo puusut dana dem waaye nag teg ca sa loxo daa tax mu doon ab sag waaw bu ko defee da ngay dese sag ba kon nag nii ñu àndeek sëñ Modou yàlla nañ ko àndee ëllëg ba ca kanamu Cheikh Mahamadoul Fadal wax leen amin waay na ñëpp wax amin liggéey bi nii ñu ko àndee ànd ak moom ngeen dajale seen cere tam xarit yàlla nañ ko àndee ëllëg àjjana ci barke Cheikhul Khadim na ñëpp wax ni sëñ Modou Fleur yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax nag bu déwénee yàlla nga ñëwaat Serigne Modou Fleur yàlla na fi yàgg te wér. ànd naa xam-xam ànd naa ko taalibe ak yéene bi sëñ Mama daanelee rek nga jël. lépp baaxoon na waaye ci ndigalal sëriñ Modou ak yaatalam ak bëggam lu baax ak xam ne li muy def moom ñëpp a ko bokk day tax muy yaatal ci nañ jox nit mu wax nañ jox nit mu barkeelu waaye giñ naa ci sëriñ Tuubaa kenn ku ci nekk rek su waxee waxaaleel na ñëpp ndax kenn ku ne la nga yéene sa bopp moom nga yéene ka nga xam ne moo war na wax waja loolu day ab liggéeyam rek foofu nga daan la léegi fi lay tabbee muy xam ni jëf ji muy jëfu ko ngir jëmmi boppam jëfu ko ngir bopp ay bokkam da ko ba séenee jëf ngir bokki taalib bi yëpp la ko fa séenee bokkal moom yàgg na maa wax ci làmmiñu boppam ni ma liggéey bi may liggéeyal sëriñ bi su fekkee daa ko nar a liggéey mu yem ci man rek yàlla moo ci am ngërëmal sëriñ bi te loolu wane da koo jëf ba pare wane ko ndax bërki démb fanaan nañ fu sori foo xam ne liggéeyu sëriñ bi rek a tax
ca nga bokkoon te it nee na ma bu demoon ba ginnaaw Makkatal Mukarramaat liggéey bi war fa àggit dana fa àggale liggéey boobu loolu nag ku am Pastef rek kay wax loolu kon mbir mi du caaxaan du ay fo barkeb Cheikh Ahmadou Bamba waxaat na ma ni ma liggéey bi may liggéeyal sëriñ bi bu fekkee ay koppar a koy def ma yor dara man loo xam ne war naa ko mën a jaay dinaa ko jaay dugal ko ci biir liggéey bi te ñëw na gaare sama oto ba tey ma sëñ Baara wutal client ma jaay oto bii ndax dama ko bëgg a def ci liggéey barke Cheikh Ahmadou Bamba wax na ma ko miraaroon liggéey bi jub si na mu daaw oto bi ba sama place di ma sëñ Baara ma wutal ma client damay jaay sama oto bii dugal ko ci liggéeyu sëriñ bi ndax lu liggéeyu sëriñ bi liggéeyu sëriñ bi ma ko gënal dama bëgg lépp jag barke Cheikh Ahmadou Bamba wax na ma ko miraaroon mu jàgg ma ne ko sëñ Mourou duñ jaay oto bi te liggéey bi dina jag mu ne ma du ma nelaw guddi ngir li sëriñ bu bëgg barke Ahmadou Khadim moo ma ko wax ni ma fas du ma bu liggéey bi jubsee du ma nelaw guddi ngir fas yéene liggéey bi jag du ma lekk du ma naan lu mu mën di am liggéey bi jag rek moo ko gënal ku mel noonu nag ku ànd ak ma war ngaa góorgóorlu war ngaa xool sa bopp li nga waxoon léegi rek liggéey boo xam ni maanaam bëri góor ci mbartal boo tegee sa loxo mu dox nga ñàkk a teg sa loxo mu dox teg sa loxo daa gën a wóor kaay ma làq la fii ku la dóor ma ñaari dóor am kaay ma làq la fii buñ la dóoree dinaa la bés ba sa yaram sedd yow doo tàggoo ki dóor kaay ma làq la fii kenn du la dóor moo ma gën a doy loolu nag mooy liggéey sëñ Tuubaa jëlal li nga am saw ñax andi ma yóbbu ci sëñ Tuubaa ñu bokk am loolu sëñ bi liggéey la boo xam ne ku ca langul rek yaa ngi ci erreur te it li nga waxoon léegi kii ñu liggéeyal ñu wut bor daa muk fay ñaq du réer daa sori borom fa mu ne innamal a'maalu binniyaati wax nga ko léegi te sëriñ Modou ku xef tuuti rek mu raw la moom ku xef tuuti rek moom mu dem bala ndax xaarut kenn ci dara barke Ahmadul Xadim amul dara lu muy xaar ci amul benn liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi ànd koog mbooloo mi di yéen ci xaar ci dara li nga waxoon léegi rek bu ko neexoon tey jii nit koo xam ne jàng nga li nga war a jàng lépp mën a faj mën a def lépp jàng tubaab jàng alxuraan jàng lépp yor yeneen mbir yoo xam ne sa maama la ko fàggul bu la neexoon toog sa kër def la neex waaye moom loolu dara ñoru ko ci li ko ñor mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ko ñor te it mooy mbubam moom la fa yéene sol mu doo ko gisee ko gañ laa te it am na njëgam war na ko mën a jënd war na ko mën a sol daal lu baax doo ko gis ak moom doo ko gis ak weer yu baax dara yitteelu ko lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu mu am da koy joxe barki Ahmadul Xadim loo ko gënoon jox lu mu gën a bari mu yëkkati ko jox mboolem ni man liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ma ñor te bu ko neexoon lépp dina ko fekk ci loxoom loolu nag jëf la joo xam dañ ko war a wax bu mboolem mi teewee sëñ Modou jërëjëf nag yàgg nga koy dégg du fi nga ko déggee sëriñ bii ànd na fi miraaran ay yoon moo wax ay wax ci yow daal ne Modou fa loolu jàmbaar nga jërëjëf nag du su ko wax ko liggéeyit nag sëñ bi am yàmbaar kenn du ko ne jërëjëf de yëf yi bala nga am jërëjëf da nga sonn lool da nga takk ak laxasaay si sa ndigg di nga ñaq wetti doo ko am jërëjëf yombut kon sëñ Modou yal na yàlla wéral la defal la taw li sëñ Mourtala wax léegi rek maanaam liggéey sëñ Tuubaa amul nége kaay rek la wax kaay am na kaay nag moom kaay waaye nége moom amu ci moom day doo topp ci yow rek nga ne ca kon yal na yàlla defal jàmm te defal la sutura defal la tawfeex ñu fi teew ñëpp sëñ Mama njàng mi neex na lool wax dëgg yàlla ànd naag Pastef njàng mi liñ ci gën a neex mooy dafa day njàng mu mag waaw njàng moo xam ne ku ko dégg sa yaram day daw ca mag ña moom nga fi feeñal yal na la yàlla def ca jànkar yu mag ya te wéral sa baat ci barke Sëñ Tuubaa. jërë ngeen jëf ñi fi jaar ñëpp ñoo ngi jégalu tey balu àq te di leen baal àq sama digg ak Modou nag moom wax ci yomb na yombut ndax danoo yàgg ndax jataay bi nii def nañ ko ci néeg sëñ Cheikh Jëmb maa ngi moom ak yàlla ak sëñ Cheikh Jëmb te liggéey bi ko waraloon ba mu fa demee tuddut ku bokk ak moom tuddut liggéey boppam kero dañ ko fekk ku baax ki sëñ Moussa defagu ko moom sëñ Cheikh Jëmb bam ñu déggee tam ne xanaa ñooñu waa Ndindi la man dama daanu ndax lu ko wax xam ne ñun ñoo fa ñëw te gisaguñu te kii jëmm ji am lu ma wax xëy na ma nañ fa dem ndax man de gis naa ko ak beneen Baay Faal muy dugg ci kër gi di siyaare ka génn moom sëñ Cheikh Jëmb kam toogatoon Baay Faal ba nangam ak nangam la sol bañ faagee loolee lañ fekk kookee sol
ban yëgloo taawam bi ne ci saal bi mu ne ku baax ki dee ubbeegut moo jóg waaxulab tànkam ne ko xanaa ñooñu waa Ndindi lañ nen agsi moom sëñ Cheikh Jëmb bañ àggee ba nuyoo kii waxu fay waxam waxu fa keneen liggéeyam sëñ Abdou Karim bii la bëgg sëñ Abdou Karim sëñ Cheikh Jëmb ñaanal ko liggéey bi mu liggéeyal sëñ Fallou mu àggale ko ci jàmm te dara du ci sikk waaw ñu ànd koog moom bokkam yi nga xam ne ñoo fare woon Jolof te dooni buurit dafa bëgg a dugg dimbale leen ci makaarimal axlaaq ci barkeb Serigne Abdou Karim yoon yëpp leer dañoo wax ba pare maam Cheikh Jëmb nañu yàlla nangu na ko yonent bi nangu na ko sëñ Touba nangu na ko sëñ Fall nangu na ko ak Cheikh Ibra da ngeen ko liggéey yoon yi ba mu àgg te kenn du manqué ndeysaan moom rek moom manqué te manqué wut moo ñu jiitu ma nga àjjana nii la ñu ko waxe ànd na ni yoon ci kilifa yoo xam ne billaay ak mbaaxam moo tax ñooña xam ma waaye mënoon naa dund ba dee du màgg ca kilifa yooyu te yu bari sama digg ak moom yàgg na te daanaka mënumaa wax lépp ci rajo ya rabbana ya dal aradi was sama salli dawaman ma taslimin sama ala alladhi qaddamta ma janabi ya man law hamdi ya da'itnabi wa anzil alayya al barakati duna dur ولتوايا كف كل ما يضر يا سارف القنيا قبل نادما يا من كفاني بالنبي السادما كما جادي وبيوع الماضية جمعت خير مساع راضية صلي بتديم بلا انتهاء على نبي الله ذلها سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وجل كلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لام وجل جدابت يا كالأعمال الصالحات ليقض آمالي وجل جدابت يا كالأعمال الصالحات ليقض آمالي وجلال وجهك الكريم قدي بركة للودن زاد حدي وجل بجاه المرتبى عرفي من أعظم البرور والمعروف ko wax bari na waaye nag li am solo rek mooy lii nga xam ne sàlloo nga koo def te ànd kook sa waa kër yi saa su ne te lépp di ndamul sëriñ bi nga jubluwoo ci lu dul ak bëggam ak sa taxawaay rek ngir jariñ nit ñi ci sëriñ bi ba pare ànd kook ñoom sëñ bi gis na lépp gis na ñi nga àndal ñëpp nga xam ne ñi ngay àndal saa su ne saa yoo fi ñëwee rek ñooñu ngay àndal dañuy yokk waaye dara du ci wàññiku sëñ bi gis na lépp sa bis bii nga xam ne moom nga génn bu yàggul rek gis nañ doxin wi nga ci doxee ak sag bi nga xam ne sagal nga ko ci sëriñ bi tey dañoo wax ne ku yàlla sagal ku ne nga fexe ba sag boo bii nga ciy dox loolu sa tawfeex rek la yàlla nga fi yàgg ñëw yàgg ko fa fekk allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim waaw jërëjëf sëriñ bi nee na kàddu yi am na solo Modou sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm ni mu la daan gërëmee rek ci sa taxawaay bi nga xam ne loo def ci lu baax rek bëgg lu ko ëpp ba nu yàlla boole ba léegi loolu lay gis nee na nag jublu ci bëgg lu baax rek jublu ci bëgg lu baax rek
bëggaaleel ko bokk yi ak xarit yi. lu ñëw rek. su jëm ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak El Hadj Fallou Mbacké. feeñal nga ci sa pas-pas. yow nag danga baax. moo tax nag ngay woote lu baax. waaye. ku baax ba woote lu baax. ñi la wuy si ñu baax lañu. fi mu nekk nii sëñ Modou li ngay baax baax baax. bi nga wootee ñi la wuy si ñëpp. muy góor muy jigéen. baax rekk a tax ñu wuy si la. kon ngërëm loo am rek. ci sunu borom. danañ ci am ñoom itam. ngërëm loo am ci sunu borom rek ñoom it ñu am ko. nee na li ma wax léegi ci matt mi ci màggal gi. matt mi saa bu ñëwee. man bu ma toogee ci garab gi. oto bi njëkk a ñëw. fees dell. beneen topp ci fees dell. ba muy ñetti oto. ma yéemu ci matt mi na xanaa Modou Fleur mi mattam mii. bari na di. ndekete booba. oto yi matt yi ñëw yooyu ñooy tàmbali woon rek. ku defee yooyu jàll. yeneen di ñëw rek di ci topp rek. mel ni yu njëkk yi. fees dell rek. te bis bu mel ni màggalu Touba. ñi koy màggal. dañoo war di xéwlu. te mboolem lu ñuy xéwloo. matt koy togg. moo tax sa jëf ci màggal gi. bokk ci màggal gi bu baax a baax a baax. gis nga cere yi nga indi. boole kook ay ganaar. lépp rek ngir terale ko bis bi. wut lu baax rek. waaye nag lu baax li ngay wut. yaa ngi ñi nga àndal. ki ngeen koy wut ci moom. muy El Hadj Fallou Mbacké. yàlla da koo gërëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko. Serigne Touba gërëm ko. jaami yàlla yëpp gërëm nañ ko. ndax taxawaayam. ci li yàlla santaane. te bëgg ko. muy alquran. ak jaamu ko. jaamu wën wu rafet.
Touba gërëm ko. Serigne Touba gërëm ko. ci ni ab taalibe di àndeek sëriñam. loolu tax Serigne Fallou. ndax sëñ Fallou. taalibe la defoon boppam ci sëriñ bi. jaay naa la sama njureel jënd ko ak taalibe. ñu bari dégg nañ ko. sëriñ Fallou wax ko sëriñ Touba. mu ne ko njureel gi de jaay naa la ko jënd ko ak taalibe. doon taalibe rek ci yow. boo ma ko nangulee. jël naa taalibe gi. joxaat la ko àddiya. moo tax. li mu am ci Serigne Touba mu am ko ci. nee na am na ku ma doon wax benn bis na yéen doomi Sëñ Fallu yi ay taalibe dëgg ngeen. ma ne ko ah ñun moom bu ñu doon ay taalibe lu ñuy doon. ñun Sëriñ Fallou nu jaay ci taalibe kon ñun koy wax dëgg yàlla taalibe rek la ñuy doon. waaye Sëriñ Fallou dafa baax te rafet jikko. benn waay mas naa ñëw di ko bari nuyu mbooloo mi bari lool. ci jëmm ju day ni Sëriñ Fallu. di xalif général de Mouride. penc mi ak li wër jumaa ji lépp fees. kër gi fees. werandaay wi mu toog fees. ñu bari ci réew mi di ko déglu. di ko bàyyi xel. nga ñëw ci biir mbooloo mi. jékki-jékki rek jug taxaw. ne ko Sëriñ Fallu. mu ne ko Mbàkke. mu ne ko damaa ñëw tey ngir bëgg nga jébbalu ci man. murid yi fa toogoon yëpp. daal di naaw falaan. yenn waa ji. nee na pamte ko fas ku yéene sànni. Sëriñ Fallu na bàyyi leen ko waaye bàyyi leen ko. mu wax soxlaam. yéen ñi fi ñëw ñëpp. wax seeni soxla moo leen fi indi. kon bàyyi leen ko moom it mu wax soxlaam. ne ko waaw yow loo wax waay. mu ne ko man day damaa ñëw ngir nga jébbalu ci man. Sëriñ Fallu ca jikko ju rafet ja ak mat li mu doon. mu ne mënoon na ne ah kii day font wala jaaxaan bu koy bàyyeeku gaay yi. waaye Sëriñ Fallu defu ko de. Sëriñ Fallu def na ko weddiwu ma la de. waaye dangaa fekk nag ma am sëriñ. Sëriñ Fallu noonu nii la meloon. kon nag yéen ñi nga xam ne. yéen a ngi wut ngërëmul yàlla. ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke. jaare ko ci Alxaaji Fallu Mbàkke. boye boo ngeen xam ne dangeen ko am. yàlla na nu yàlla defal ngërëmam ñun ñëpp nag. ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
soxna yi maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ay gone ngeen yàlla na leen yàlla def ay mag yu tedd yu bari tuyaabo yéen ñëpp yàlla na leen yàlla def ay mag yu tedd lool barke yonent bi barke Serigne Touba barke Alaaji Fallu Mbakke sëriñ bi ne mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla yàlla na yàlla faj seeni aajo yàlla na leen yàlla sàmm fi ngeen bëgg a yegg yàlla na leen fa yàlla yóbbu ku ci am jafe-jafe yàlla na ko yàlla saafara ku ci am tawat yàlla na ko yàlla saafara barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuubaa barke sëñ Modou Moustapha barke sëriñ Fallu barke sëñ Baara Mbàkke barke sëñ Basiiru barke sëñ Abdou borom dër bi barke sëñ Abdou Samad barke Cheikh Ibrahima Mbàkke barke Cheikh Abdou Lahad barke sëñ Abdul Xaadir barke Cheikh Saliou barke sëriñ Chouaïbou barke sëriñ Murtada barke sëñ Modou Boussa Dieng barke Alaaji Baara barke képp ku mas a liggéeyal yàlla liggéey bu moo nangu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim amin. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.